ku wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. ku wérul du jaamu yàlla kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu yàlla. def naa di ci am tuyaaba. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñi ñuy suivre ñëpp ci seen chaîne sama xalaat ñu ngi leen di fàttali professeur Ousmane Ndiaye lañ fi dalal ci li nga xamante ne mooy huile essentielle de la semaine comme ni ngeen ko xamee ne dañoo jël série bu bees muy jëm ci wàllum huile essentielle yi professeur ñëwoon na ci waxtaan wi lan mooy huile essentielle yaakaar naa loolu leeraloon na ko ba mu leer bii passé ñu ñëwoon ci huile essentielle u eucalyptus muy huile essentielle lu garabu xottu butéel tey nag professeur ginnaaw bañ la nuyoo ziar la ziar ñiy seetaan dañoo bëgg nga ñëwal ñu ci huile essentielle lu naanaa maanaam naanaa ban naanaa nga indi tey ak huile essentielle lu naanaa boobu yan njariñ la am ci wér-gu-yaram ak nan lañ koy jëfandikoo. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape maa ngi lay nuyu di la ziare di nuyu sunu mbokku internet yëpp comme ni ñu ko waxee ci huile essentielle yi rek ci la ñu commencé ñëw benn incha allah bu nekk ñu wax la ci liñ ci xam. donc huile essentielle eucalyptus moom lañ def bi passé tey ñu ngi dugg ci huile essentielle bu ñuy wax naanaa muy menthe nag huile essentielle la boo xamante ni moom daanaka ci wàllu cosmétique da cee bari dañ ko utiliser lu baree bari côté boobu parce que boo xoolee pâte dentifrice yi day maanaam lépp luy xeeñ menthe rek mën nga ni ci huile essentielle menthe la soxee ko exemple donc boo xoolee pâte dentifrice yi boo xoolee yooyu yëpp ak déodorant yi nga xamante ni dañ koy defar ak fabrication yi nga xamante ni lu mel ni ay saabu ak yu demee noonu yooyu tamit day nekk ci ay huile essentielle donc surtout mu nekk huile essentielle bi nga xamante ni menthe lay nekk parce que huile essentielle li ko tax a jóg lu ci bëri am na ci yoo xamante ni am na ay njariñ yoo xamante ni moom lay joxe mais am na ñoo xam ne goût bi la ñuy soxla maanaam xet bi odeur bi te odeur bu menthe dafa nekk odeur boo xam ne odeur bu neex la surtout pâte dentifrice boo ko utiliser da ngay sentir menthe bi ni muy demee donc mu nekk huile essentielle boo xamante ni dafa bëri ay njariñ tamit ci wàllu faj waxoon nañ leen lu wàll ni wàllu sëqat huile baax na ci parce que menthe la baax na ci wàllu sëqat baax na ci wàllu bronchite waxoon nañ ko sax ci wàllu digestion ñi nga xamante ni bu ñu lekkee pour ñu digérer dañuy am problème moom it baax na ci wàllu rhume muy soj huile essentielle menthe baax na ci parce que gis nga menthe bi ay bakkan yu fatt waaw boo xoolee menthe yi gars yi defar rek kii ñi jaay ci pharmacie pour bakkan ak yooyu yëpp en général sous forme de menthe lay nekk donc menthe moom dafa bëri am na ñuy defar sax ay tàngal wala ay chewing-gum gis nga am boo ko jëlee day tax nga mën a nooyi respiration donc moom li ko gën a mën a tax a jóg moom it ci wàllu poumon la nekk ci wàllu dënn ci wàllu bakkan ak yu demee noonu donc kon wàllu soj ak yu demee noonu moom baax na ci ak bakkan yoo xamante ni day xel yi di sotti moom it huile essentielle naanaa bi baax na ci muy menthe donc toujours rek pour nit ñi xam naanaa bi mooy menthe pour ñu xam donc am na lu ñuy wax sinusite aussi huile essentielle bi baax na ci bu naanaa bi baax na ci ak li ñuy wax cicatrisation moom it maanaam cicatriser ay góom ak yu demee noonu day gaaw wéral daal ay mauvaise haleine ñi nga xamante ne dañu amee mauvaise haleine aussi huile essentielle bi mën na ko dimbali ba nga xam ne day am fraîcheur parce que sax am na ñoo xam ne dañ ci defar ay non seulement wax nañ leen dañ ci defar ay saabu ay pâte dentifrice ak ay déodorant mais am na ñuy defar ay gel yoo xamante ni c'est un peu day am menthe donc menthe moom bokk na ci li nga xamante ni moo gën a bari en général ci wàllu cosmétique ci li ñuy utiliser parce que odeur bi moo tax xet bi moo neex quoi donc loolu dañ ko ci génne donc day indi li nga xamante ni maux de gorge ñi nga xam ne dañu am problème baat ak yu demee noonu moom it huile essentielle boobu baax na ci donc mais lu mu baax nag am na quelque yooyu daal maanaam mën nañ ni mooy njariñu huile essentielle donc ni ñu koy utiliser nag Pape waxoon nañ ko huile essentielle moom toujours nee nañ la kenn du ko jël direct dañ koy diluer toujours dañ koy def ci tuuti ndox jël ay toq def ci nombre de gouttes ñaari gouttes ñett ainsi de suite wala nga def ko ci sa morceau sucre wala sa lem wala yu demee noonu jël ko mais c'est interdit nit ki di ko jël direct noonu dafa fort c'est concentré mais tamit li muy baax am na ay contre indication yoo xamante ni tey jigéen yi nga xamante ni dafa nekk en état de grossesse waru ko utiliser mooy huile essentielle kii bi menthe bi ak jigéen ñi nga xamante ne dañuy am trouble cardiaque exemple waruñu koy utiliser problème cardiaque ak yu loolu
ak ñi nga xam ne seen xel fu mu fekk day tey di am nausée ak yu demee noonu waruñu koy utiliser. ñi amee estomac aussi waruñu di ko utiliser maanaam utiliser interne lañ wax di ko jël di ko naan quoi. bu dee externe bi nag garaawul. mooy diwoog raayoog sangoog yooyu amul problème mais di ko jël di ko naan yooyu may wax baaxu ci. kenn du ko jël aussi prolongé maanaam prolongé mooy. jël ko continuer moom it kenn du ko jël nga jël ba benn moment nga arrêté. donc jigéen ñi nekk en état de grossesse wax na ne waruñu ko jël. ñi nga xamante ni dañuy nàmpal. waruñu ko jël. ñi nga xamante ni dañu am xale bu amagul 6 ans. 5 ans jëm suuf waruñu ko jël. ñi xam ne dañoo am problème mu épilepsie. ñi xam ne dañoo am problème mu épilepsie. di daanu ay kii yooyu waruñu ko jël tamit. di jël ak yooyu waaw waruñu jël huile d'essentiel menthe. donc yooyu c'est des contre-indications yoo xam ne daal ñi amee feebar yooyu wala ñi yooyu daal. suñ ko mënee moytu moo gën. dëgg la loolu la. mbir lu mu baax rek. mën na am loo xam ne bu ko àndeek moom day jur safaan. te loolu mën na am ceram ni cere ci yére waaw. ci amee nit ko war ko jël. dëgg la donc yooyu tamit ñi ko amee feebar yooyu ñu wax. wala ñu amee nekk état yooyu ñu wax. donc nañ koy moytu daal. d'accord huile essentielle la léegi comme ni nga ko fay jaay ci waaw léegi bëri na. am na ay boutique yi nga xam ne dañuy jaay bio. ñoom ñëpp léegi dañuy koy commencé jaay huile essentielle. boo xam ne fi nga dëkk amu ko dama boo waree ci internet. di nga gis ñu ko fay jaay. waaw boo tapé huile essentielle menthe. Sénégal wala Dakar nga teg ci Dakar. di nga gis boutique bu koy jaay site internet. soo leen contacter foo munti nekk dañ la ko livrer. dafay livrer effectivement man xam naa sama ñaari xarit yu koy jaay sax Marietou ak Mansour. waaw ñoom ay boutique la ñu yor mais dañ koy jaay ñoom dañuy jaay huile essentielle. ay temps foofu laa ko doon sax nag yàlla naa waroon nga ko di mën di commercialiser. peut-être waxuma ko pour comme defar quoi parce que defar moom beneen industrie boppam. waaw dafa compliqué. mais nga koy jaayaat di ko jënd. di ko jaay ñu koy bëgg. directement doon na gën a yomb si nit ñi buñ la seetaanee nga wax ci mais en même temps mu nekk tamit disponible na ci da koy jaay. waaw mais xam nga doo mën lépp parfois tamit day xaw waaw mais secrétaire bi tegal ko fa rek jox ko numéro téléphone gars yi di ko yàggee rek muy accaparé lépp affaire yi moom li may faral di wax rek la ko nekk res benn domaine wala ñaar rek bu ko defee liggéey bi dina gën a di nga mun a jox àq waaw te di nga mën non peut-être pas yow directement quoi par exemple tey yow boo fekkoon dafa am ko xam ne waaw xam naa li nga nga am ay huile essentielle waaw jox ko secrétaire mu disponible cabinet ba waaw léegi numéro bi commercial nga jox ko secrétaire waaw mën na nekk am yow boo ci waxtaanee tey comme ki nga xam ne mën na jaaxle fan laa ko mën a jëlee. waaw léegi bu fekkee am nga ko day yomb ci moom. day yomb nga ne ko wooteel fii di nga jot am ko jot moom dina la ko jotee secrétaire bi am les raisons avec commerce kooku commerce waaw même sax am na sama benn paa bu nekkoon États-Unis mi ngi fii Sénégal parce que doon nañ waxtaan ci affaire ñëw na fa ñuy waxtaan ci affaire saabu yeeg yooyu defe naa moom laa doon expliqué ni la mooy defar maa ngi koy de passage xam naa dañ seetaan doon na wax ne moom mi ngi doon def sax ay waxtaan yooyu commencé woon na ci wàllu huile essentielle mais daf ko mujjoon arrêté léegi nag doon na ma wax sax naan su ma ci bëggee moom dina mën a importer ak yu demee noonu à bas prix quoi pourquoi pas doon na wax yu mel noonu tamit xam naa dinaa ko contacter waat ñoom pourquoi pas parce que man si sama gis-gis quoi looy nit booy liggéey dara loo xam ne am na relation directe ak sa liggéey war nga si mën yëngatu même bu dul yow nga def ko personnellement mais ngootu personne interposé waaw c'est vrai parce que Pape même garab yi ñuy waxtaanee yëpp nit ñi dañ ma koy laaj yenn saa dañu nga man leen man du ma jaay garab damay faj maanaam garab yi may jaay maa koy composé mais nag comme tey am yoo xam ne dañ laaj moringa wala ñu laaj la waaw wala ñu laaj la uul comme bi ñu defee garab wala ñu laaj la garab guy ñu la ndax da nga koy jaay wala surtout dambal bi parce que biñu ci dañ la dañ koy jaay parce que maanaam yow mii li ngi leen si wax yow soo ko doon jaay ci yow la ñu gën a am confiance jëndee ko ci yow ko dem jënd ko ci kenn ku koy jaay waaw effectivement am na xam duñu xam waaw parce que xam nañ ni yow di nga leen jaay garab bi ci boppam waaw mais tamit Pape te di nga respecté conditions yi mais tey man laaj la benn laaj est-ce que tey bu doon garab goo waxtaanee rek nga jaay ko finalement doo nekk jaay ko du garab wala wax xaw ma li ma bëgg a wax di nga ko comprendre leen wala est-ce que lu ko da ngay wax pour nit ñi nga jaay leen non mais maanaam comme mu nekk pour vidéo yi ngay def pour commerce lay nekk. waaw finalement ne nekkat final. non mais bii dàqul bële. nekkat commerce. waaw mi ngi mel ni nga ne ma léegi Oustaz Pape Hann léegi moom conférence bi def est-ce que kon bu yàggee bu def fu mu def conférence ñu foo ko fay ko def conférence est-ce que du kon xaalis bi tax muy conférence ah non xaalis bi si la mais day conférence ko waaraat Oustaz yi génn est-ce que fay salaire bi ñu leen fay ak ñi leen di sopp di leen woo di leen may xaalis moo tax ñuy waaraat mais dañ koy war a def parce que loolu tam après bu ñaa bu ci ñëw xam nga man dama jàppoon ni objectif vidéo yi
objectif vidéo yi non li taxoon vidéo yi jóg jàngale la. jàngale la c'est-à-dire am na koo xam ne waxtaan C'est am na vrai. garab goo xam ne jege na ko mi ngi ci këram wala mi ngi ci buntu këram waaw. wala mi ngi koy gis chaque jour te xamul lan lay jariñ waaw nga effectivement wax ko effectivement. su ko defee moom mën na de waaxu ba ca tool ba wala ca kër ga mu dagg ci ñëw jëfandikoo man loolu laa jàppoon ne mooy objectif. non loolu la sax. bien sûr ok léegi waxtaan lañu wax rek mais par exemple tey. loolu mooy objectif bi mais li ma la bëgg a xamal mooy maanaam comme ni nga ko xaw a jàppe luy mel nii dafay loolu laa la bëgg a wax ne non non lii dàqul lee comprendre nga lii dàqul lee maanaam da nga koy bañal rek parce que nga ne man daal loolu bëgguma ko parce que boole wala au ma temps def wala nag loolu bien sûr mais comme nga bëgg koo def ma rek la mel ni boo koy def rek kon lii la déedéet dàqul lee nit am nga droit bi jàng déjà rek yaa vidéo bi yaa ngi ci garab gi wax nga nit ñi lépp li muy jariñ yow par exemple tey nga def vidéo ci garab guy nga ne nit ki garab guy xob bi dina jëriñ lii xas bi dina jëriñ nanga bi dina jëriñ nit ki ci digg village bi mu dëkk garab guy mu ngi na fa léegi te mosu koo xam na ko après mu préfère yow moom bàyyi fa guy googu nag ñëw si yow pour jënd koy boo ko jaayee guy yow dafa yow li nga def su normal la ki nga xam nag par exemple tey kii dëkk président sa mën naa am guy fa sa président daa benn guy gis naa foofu guy am na guy ko fa ne daa mais du ko mën a kooku mën na ko mais ki dëkk fi xam ne amul benn garab guy amul benn possibilité day obligé dem ci marché bi di jëndi xobu guy wala dara kooku moom yow soo ko doon jaay moom xelam ci lay gën a dale pour jënd ko ci boo ko laay waxee quoi waaw du question nag après yow nga bëgg rek li ngay wax yëpp nga jaay ko non non mais même soo ko doon def tamit lu baax la voilà parce que am na ñoo xam dañuy xam ni kon li ñuy jënd moom lay doon waaw par condition yi yow comme xam nga ko bokk ba lii leen ci wax yëpp dégg nañ ko yow di nga respecter condition yi kon boo ko doon jaay tamit yow mooy nit ñi si yow la ñuy préférer jënd ko parce que dinañ am qualité dinañ am ko voilà loolu la foofu la affaire nekk nag man soo waxtaanee si ngeer ba pare man ma yow nga doon jaay ngeer ma sàmba di jaay ngeer man si yow laay jëndee ngeer bi parce que damay xam ne yow xam nga ngeer effectivement waaw ba pare respecté nga ni ñu koy utee respecté nga ni ñu koy traité respecté ni ñu koy dencee ma sàmba nag wóoru waaw te mën a laa jaay sax du ngeer gis nga idée bi waaw foofu la waaw moo tax garab surtout dafa xaw a sew lu jar a bàyyi xel yu bàyyi jar a bàyyi xel la quoi moo tax état bi di war di sensibiliser dafa am yoo xamante ni nit ñi maanaam defuñu ko ngir bon li kii la lay duuf waaw defuñu ko waaw mais dañ ko def ngir ñàkk xam lay duuf la waxoon nga fi si lay duuf waaw def nañ boobu laa ko jënd ok boo ko jëlee donc garab bu baax la macha allah aji la marché bi maa ngi jaay foofu Cissé benn jaaykat bi tudd Cissé yi jaay foofu walaa ko jënd donc noonu waxoon nga ci lu am solo lay duuf waaw yaakaar xam na gars yi ñu seetaanu la vidéo waaw moom baax na ci constipation ak yu bëri feebaru bi raxas biir baax na ci même naan daal yi ñu doon wax foofu tamit baax na ci am ñu koy def donc da ci baax na ci yu bari de même xale yi am saan ak yu demee noonu def nañ ci vidéo daal lay doon donc ci bëgg am nga dem seetaan yu pour wax ne li ñuy wax fii du théorie rek waaw dañ koy pratiquer non dañuy pratiquer pa li ñuy wax ni du théorie vidéo ma li mu ci gën a neex mooy ñi ci faju dafa bari te man xaw ma leen sax am ñoo xam ne dañuy toog rek woo message envoyé la sant ci yàlla loolu nag doy na sant yàlla macha allah donc bu fekkoon ne ñaari ci wér wala ñett sax du jar na parce que loo xam ne ay téeméer wér nañ ci sant yàlla donc sant yàlla kon xam naa ñu yemale foofu waxtaan bi semaine bi moom xam naa xaw nañoo xaawal tuuti dem nañ ay hors-sujet yi dañoo sonn wax ci la bari loo xam ni génn affaire yi voilà dagg yi tam bari na voilà xam naa gars yi ñu comprendre ngeen jégal ma ko nag waaw dafa dul mën a ñàkk nag parce que ngeen bàyyi xel bu ñu koy def comme bu ngeen seetloo bu baax ñiy waaraate si télé yi bu fekkee dañoo jël benn waaraate kat ñaari teg ko émission moom doomu moo fay nekk ak kenn du génn kenn du ko laaj kenn day toog rek di wax nit ñi dañuy am problème concentré pour seetaan effectivement waaw su keneen nekkoon fa nag di ko dagg di ko laaj dinañ mere kooku de mais kooku mooy indi liy tax ñu mën a wax ji dina mën a interaction lay am ok interaction moo lay dimbali pour nga seetaan vidéo ba mu jeex soo amul interaction loolu mais nag xam ne ñi jàngul affaire kii duñ ko xam quoi ñi deful pédagogie voilà da ci am solo xam la pédagogie sinon rek day monotone bu yàggee da ngay boo changé wul mbir ma da ngay jayo baa nga changé dem ci leneen parce que nit ki kese di wax yàggee loolu am sens loolu xam nga pédagogie Pape ma bañ a guddal sax dafa am loo xam ne c'est la pédagogie moo tax xam-xam bi nga am nga mën koo sol nit ki te du sot di nga gis koo xam moo ñu ëpp xam-xam fépp junni yoon mais tey bu toogoon di wax du ko nit ki du ko mën a jariñoo li muy wax du mën a jariñoo parce que amul pédagogie maanaam jël xam-xam bi saxal ko ci doomu aadama ma jox la ñaari kii exemple
benn bi dañu am ñu daara ñaari daara benn mi ngi Dakar rajo municipal de Dakar par jeudi mooy daara Fajtal su ma fay def cours am na ñoo xam ne dañ naan ma xanaa enseignant ngi wan leen waaw ba bii doo commencé parce que dañuy xam beneen bi mooy daara kër sëñ Babacar Mbaye kër Mbaye Fall su ma fay jàngale tamit noonu la mais man li tax sama jàngale di neex su ma xasee di traité benn sujet dama leen wax comme ni nga amee di ngay jàngale élève bi parce que man boo paree ci sujet boobu ni nga ko xamee ki nga ko jàngal noonu la ko war a xamee waroo ko ci nëbb dara comprendre parce que booy jàngal élève waroo ko nëbb dara da nga ko ni nga ko jàngalee parce que booy préparer fiche la lay wax à la fin de la leçon à l'issue de la leçon l'élève doit être capable de gis nga donc kon ñun leçon bi ñuy joxe fin bi bu vidéo bi jeexee nit ki ko seetaan war na mën a am capacité xam ci garab bi ñu doon waxee muy beneen bi aussi pédagogie dafa toll foo xam ne tey enseignant kiy jàngal xale bi exemple dañ naan la léegi bu njëkk da nga daan ñëw rek di wax xale bi di bind yooyu boo ko defee ak xale bi nga xamante ni day ñëw nga indi ko tableau di ko interroger muy wax nga xam ne yow da ngay participer ci formation bokkut ak ki nga xam ne ngay wax rek moom muy bind moom muy wax nga koy corriger kooku mooy gën a gaaw man donc l'élève doit être moom moo war a nekk sax ci former boppam enseignant bi léegi da koy dimbali rek pour formation bi nga xamante ni moom da ci yëg boppam donc moo tax day participer waa kay la participation boobu moo tax participation bi ngay def tamit day ñi nga xam nag dañoo bëgg di concentré wu ngay wax rek donc dama leen di déranger waaw léegi nag fiche bi ñu préparé indi ko lépp dinañ ko ci wax moom balaa même bu guddee wala mu gàtt lépp dinañ ko ci wax incha allah même tàgg bi amul problème dinañ ci wax liñ bëgg a wax lépp incha allah ñu comprendre ko doon rek maanaam benn waaye mu xamul dara ci li professeur wax moo toog fii di laaj professeur waaw bëgg il faut ma koy dagg pour mu may leeral waaw kay jeex na te li ngay laaj yaa ngi ko laajal ñeneen junni nit waaw sama ay morom yi bari ñu ngi seetaan waaw ñi nga xam ne xaw nañoo neex xel comprendre booy dagg ñoom dañ lay yëpp waaw parce que xam nañ fa nga jëm intelligent voilà mais man intelligent wu ma il faut may dagg professeur muy leeral pour kii xamul mën a macha allah comme professeur ñu ngi lay remercier merci dina bàyyi nga tàggatoo ba semaine prochaine waaw ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di leen baalu àq ba semaine prochaine na xam naa Pape dinaa absenté incha allah te suñuy jàng yi samedi la incha allah waaw loolu du problème dañuy bàyyi ba beneen semaine bële moom xam naa incha dina allah am yenn vidéo yu ñu daggaan may ko gars yi kon semaine incha allah waaw partie yoo defoon ci yeneen vidéo waaw ñu dagg ko mayat ko gars yi mu nekk ñu fàttali incha allah jërëjëf kon ñu ngi lay remercier disponibilité bi di la ñaanal wér ak wérle ak fan bu gudd amiin amiin voilà ak tal ak tam xaalis bari ci biir poos yi amiin amiin ndax ngay mën a toog fii di partager gars yi xam-xam macha allah jërëjëf merci